Grand, jaay ma benn café waay. Café bu léger nag laa bëgg ah. So. Soo filmé nii. Ah non, filmé wu ma la so. I don't know so maa ngi am choice naan ko te xam nga. C'est ça. Na sa xel dala. Jaawee wuñu noonu so anything. Ak benn rouge please. Am nga rouge. So metti wuñ. Waaw ak benn café.